Pikine daal di koy faat ñenn ñi tam ci ay jegeñaaleem daal nañu yëkkati ay kàddu yoo xamante ni daal nañ koy seede ci jëmm jooje nga xam ne moom moo fi bàyyeekoo xam ngeen ne lépp lu ñeel wàllu agression yi fii ci Ndakaaru ak li ko wër wala bokk ci biir réew mi jamono yi nag daal dinay gën a bëri tax na itam xel askan wi yëpp daal di jaxasoo gendarmerie itam des ci ginnaaw benn yoon ndax itam aw concept woo xamante ni daal nañ koy amal ngir gën a jege askan wi itam di rafet lu baax lu ni mel leen ñor bokk na ci gën a daal di taral li nga xam ne nag moom moo di seen wàllu kaaraange beneen opération boo xamante ni police ak itam gendarmerie daal nañ koy def ci banlieue bu Ndakaaru zone de captage ak yenn ci foo xamante ni nag nit ñi dañ fay faral di daje am na ñenn ci ñoo xamante ni jot nañu leen teg yoxoo lu ni mel daañ ci dikkaat ak Ibou Diouf ak Alioune Diagne ci la jotaayu xibaar daañu waxtaanee li nga xam ne nag moom moo di Biennale Dakar 2022 tax na itam daañu dalal si suñu plateau ki nga xam ne nag moom moo di Souley Ndiaye moom mooy coordonnateur festival super mbalit diwaan bu yaraax la ko wër daañu waxtaanee li nga xam ne nag moom moo di wàll wi mbokk itam buñ ci noppee daañu wutali fa nga xam ne moom moo di diwaan bu Ndar Géej ci la jamono ñàkkum ndox mi doon na loo xamante ni sonal na leen lool askan wi lottu ngir daal di dund lu ni mel directeur général bu SONES moom Charles Faye demoon na ngir daal di séq ab waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di askan wa fa yeewoo lam leen xamal mu di rek daana def kéem kattan ba lu ni mel doon loo xamante ni dañ koy fàttali ko ca diwaan bu Ndar Géej mbokk yi tënk yaa ngoog léegi ma dikk ñu faram fàcce jërë ngeen jëf mbokk yi ñu nuyu leen ci gën gi nuyu xibaar yi door ko ak jëy ji nga xam ne nag moom moo amoon ca diwaan bu Pikine moom Kiné Gaye di soxna si nga xam ne moom la ñu fekkoon ci barabu liggéeyukaayam ginnaaw itam bi ñu ko jamee ay paaka ba noppi daal di koy faat jàppale ne nag néewam daal nañ koy denc ca sëkk yu Tiwaawan yenn ci ay xarit jege ñaale itam teewoon nañ ngir daal di koy gunge ci këru dëgg lu ci mel itam ñenn ci ñoo xamante ni dëkkoon na ak ñoom ca diwaan bu Pikine yëkkati woon nañ ay kàddu yu seede daal di koy jëmale ci jëmm ji nga xam ne moom moo fi bàyyeekoo ñu ñaan suñu borom daal di koy àttee ci li nga xam ne moom moo di yërmandeem soxna soo su ngeen di gis li ko faat bokk na ci defkatu ñaawteef yi itam sonal lool askan wu Sénégal tax na itam nelawatuñu ba yandoor ñoom ci seen bopp ñenn ci jug nañ ngir rek daal di yuuxu aw wàllu ngir ñi nga xam ne ñoom ñoo séq wàllu takk der yi nag mën a doxi jéego bu baax a baax lu ni mel mën doon loo xamante ni des koy fàttaliku maam Biram Diouf daal nay teewee la nga xam ne ñu ngi ko doon amal ca zone de captage ni ki démb ñu seetaan reportage. wala amee mooy mënoo yor sa entreprise jël ay doomu aadama ñuy liggéey. sonn nañu tàyyi nañu ci insécurité ba nga xam ne nee nañu moom la ñu nekkee bis bu nekk ci seen quartier bi fii ci zone de captage ñi fi dëkk nag kon génn di wax la leen metti gannaaw ga nga xamee ni sax am na ab ndaw dimanche bi ñu génn am ay sambabo yu ko songoon ba nangu motoom. mënuñu nekk chaque jour dëkk ci insécurité boo xam ne kenn xamul la mënoo génn sa kër sa xel du dal boo bëggee génn ci boutique sax sa xel du dal di ragal ñu agressé la wala dara doo sax mën a génn booy génn sax da ngay laaj ku la bunge wala dara sonn nañ te yaakaar naa ne seetaan nañ ñu mun naa ne seetaan nañu ba pare insécurité bi fi am dafa dem ba def ñu jaaxal daal. Imaginez-vous le matin tu es au fii mënoo xëy dem liggéey sax sa xel dal yaa ngi wut saa su nekk di laajte naka la sa waa kër nekkee ay xale yoo xam ne di leen di bàyyi gannaaw suba ba ngoon lépp rek ci njàqare. sorti de cette cité là le soir revenu le soir et trouver intact ma maison ou bien ma famille. agression yi ñii ne doy na ba tax kon ñuy wax la nga xam ne nag moo leen metti lool di laaj kilifa yi ñu gën a taxaw ngir ñu yokk seen kaaraange. président de la république mooy autorité yi ñu jóg jàppale ñu xeex lii parce que lii dafa metti mënatuñ dañoo bëgg ut ay solution xool naka la ñuy def ba agression yi insécurité yi lii yëpp jóge fi. peut-être que sécurité ne peut pas avoir à 100%. dëgg la sécurité mënul doy 100% waaye dañuy laaj rek ñu taxawuñu koñ bi fii bëri na fi ay woto yoo xam ne nii fii la ñuy gaari te samba booy it dañ ciy dugg bu ñu noppee ñu def naka su dul noonu. On n'ose même pas sortir pour faire nos besoins. insécurité bi am mel ni kon day yokk ci biir gox yi loolee nag doon loo xam ne rek dinay gàllankoor seen dem ak dikk ñoom ñay nasit seen i pexe ngir bañ a
benn yoon dund jafe-jafe yi nga xam ne ni ñu ngi koy am ci seen gox bi. xam nga ne nag lépp lu ñeel wàllu kaaraange ñi ko yor bokk na ci li nga xam ne nag moom moo di gendarmerie nationale ci la jamono daal nañuy taxawal aw concept woo xamante ni daañu gën a jege askan wi la ci seen mitit itam ñu daal di koy xam waaye itam gën a dànqaafu bépp defkatu ñaawteef woo xamante ni day jub jëmale ca ñoom mu doon loo xamante ni askan wu Sénégal ñu ngi koy rafet lu baax a baax ñu dikkaat ci ak Alxasan Ba. ab gendarmerie gu gën a jege askan wi ab concept bi nga xamante ni taxawal nañ ko moom au commandant bu gendarmerie nationale bëgg a ñoŋal li nga xamante ni moom mooy taxawaayu gendarmerie ci terrain bi te nekk na ab réalité jamono ji ni li ni mel nag li koy gën a mandargal mooy visite yi ñuy faral di amal jamono ji ne ci ay secteur ay opération de patrouille mixte yi nga xamante ni daañ ko def ci fépp fi nga xamante ni compétent nañu ngir amal ko li ñu bëgg nag ci li ni mel mooy fexe ba taxawal ab cadre bi nga xamante ni waxtaan jiy dox ci diggante askan wi ak gendarmerie ngir ñu fexe nag ba gën a mën a comprendre mission gendarmerie waaye itam gën a mën a adapté wu ci problématique wàllum sécurité muy kaaraange ci gox yeeg goxaat yi ab approche participative bi mën a tax ñu mën a relever lépp li nga xamante ni wàllum ñàkk kaaraange la ak délinquance bi ñuy nemmeeku ci gox yeeg goxaat yi mën a fexe ba analyser lan moo ko waral waaye itam di fexe ba teg ay saafara yi nga xamante ni dana méngoog seen i bëgg-bëgg askan wi ci wàllum kaaraange gendarmerie nationale dana mobiliser ay ressources yu bëri ngir fexe nag ba approche boobu ñu mën ko matal ci lu nag tem ni ñuy amaree opération yi daañu mën a am njàppanalu ay renfort escadron de surveillance ak intervention ay fas yu groupement de cavalerie ay xaj yu section cynophile waaye itam yeneen unité yu spécialisé daañu ñëw bokk ci yëf yi gendarmerie nationale rafetlu ci noonu taxawaay ak engouement bi nga xamante ni askan wi am na ko ci wàllum action de sécurisation yi ñuy amal ñuy encourager itam ñuy maintenir dynamique bi ni mel ngir fexe ba lépp li nga xamante ni objectif la ñu mun ko atteindre ci loolu nag ñu ngi sàkku ci askan wi ñu fexe ba yombalal leen mission yi nga xamante ni ñu ngi koy amal jamono junne. jamono yu jilee Alxasan bokk na ci askan wi fu ñu yeewoo banlieue bu Dakar fu ci mel itam zone de captage ak itam ancienne piste Guédiawaye ak itam géej bu Malibu xam ngeen ne police gendarmerie itam méngoo nañu lëkkaloo ngir rek daal di xeex lépp lu ñeel jëfkatu ñaawteef yi ci jamono yi nga xam ne réew mi le askan wi ne la watuñu ba yandoor mu doon loo xamante ni itam am na ñenn ci ñoo xamante ni teg nañu leen ay yoxo lenn ci itam loo xamante ni baaxul ngir askan wi daal di koy jëfandikoo lu ni mel boobu la opération ni ki démb lañu ko doon amal Ibou Diouf Alioune Diagne ñoo leen toppoon ngir télévision Futur Média ñu seetaan. nguur si am na gan muy gan bu mu dul gaaw a yekkale fenn loole nag gannaaw fitna ak ki ñàkk karange bi ñu nemeeku ci gox yu bari ci réew mi ngir saytu bu baax a baax yenn quartier yi ñu jàpp ne karange ba dafa des lu ñu bëgg nag mooy képp kuy defkatu ñaawteef ñu teg la loxo. ma bëggoon rek dalal xelu population yi que force de sécurité yi police gendarmerie taxawaay bi ñu war a taxaw yépp dinañ ko taxaw pour que bépp ñaawteef ba bépp délinquant koo xam ni da ngay sàcc walla da ngay agressé jël nit gaañ ko pour jël xaalisam ñi dinañ taxaw waa jàmbar la ak yow. lii dinañ ko faral di gis ci Ndakaaru loolu tamit ci waa police ak gendarmerie di ko amal lu ñu bëgg rekk mooy fexe ba fitna bi ñu nemeeku jamono ji fii ci Ndakaaru ak yenn gox yi mu jóge fi. foo déggee ñu wax agression walla nit kuñ faat walla dara rek boo dégg xaaree tuuti ñu dawal ay fan doo àgg sax ay semaine da ngay gis ñu daal di leen di jàpp ay donc ay rare cas lañ ci dul gis. moo tax may gën a dalal xelu population yi askan wi ci ne police ak gendarmerie taxawaay bi ñu war a taxaw dinañ ko taxaw pour aar leen. ci loolu nag takk der yi ñu ngi sàkku ci askan wi ku ci nekk nga jàpp ci xeex wi ndax dañu gis ne yenn saay dina baax askan wi tamit di leen baaxee yenn xibaar yi aju ci ñaawteef yooyu. loolu dama ñaan rek
moo askan wi di leen gën a ñaax ci ñuy gën a jàppale police ak gendarmerie ci liggéey boobu moo nga xam ni dañ leen di man di jox ay xibaar ci sambabo yi ci ruqaat yi ñuy nekk ndax policier ak gendarmerie mënuñoo nekk fépp askan wi ñoo mën di. opération d'envergure te ñu amal ko ci gox yu bëri fii ci Ndakaaru ñi ko amal di police ak gendarmerie loolu nag liñ ci jublu mooy fitna bi ñu nemeeku jamono ji jóge fi may askan bi tamit ñu dund ni mu leen soobee. jërëjëf Ibou Diouf lu ni mel itam am na yenn ci ay résultats yoo xamante ni nag daal na koy fësal bokk na ci ay doomi aadama yoo xamante ni dañoo yoroon arme blanche mu mel ni nag kenn ci ñoom itam daal nañ leen di teg yoxo ay moto itam yoo xamante ni daal nañ koy immobiliser toll na ci téeméer ak juróom fukk ak juróom benn lu ñeel itam yenn ci ay pièces ñu nangu toll na ci téeméer ak juróom fukk ak juróom ñett ak yeneen yoo xamante ni résultats yi daal dina koy fësal ñenn ci ñoo xamante ni itam dañoo njort rek ne ay samba booy lañ seen ak lim toll na ci ñetti doomi aadama yoo xamante ni nag daal nañ leen di teg yoxo yeneen i résultat daañ ko gën a fësal wala bokk daal di koy gën a càmbar ci suñu yeneen jotaayu xibaar mu ñeel opération bi nga xam ne nag gendarmerie mi ngi ko doon amal ci banlieue bu Ndakaaru zone de captage place bu Malibu ak itam yeneen i gox yoo xamante ni dañ njort ne defkatu ñaawteef ya dañ leen sonal lool lu ni mel daañ ci dikkaat ci suñu yeneen jotaayu xibaar ñu wéyal xibaar yi bi la yoon dañuy dem fa nga xam ne nag moom moo di ca Polel Diaobé xam ngeen ne ci commune bu Orkadiéré la nekk département bu Kanel foofee nag askan wa seen pont wi nga xam ne moom moo fa nekkoon taw daaw bi daal di koy yàqu yafa daaw ba léegi nag amul benn saafara ñoom itam lu ñu bëgg mu di ñu daal di ci nasi pexe ngir taw ren bi bu ñëwee ñu mën koo dund ak li nga xam ne nag moom moo di seen ak teew lu bakkeen diwaan bu Matam ak la ko wër Ali Bandel ñaa la ñu fay fekki. askan wu jaaxle tiit lool ñoo wàcc ci mbedd bi ci naaj bu tàng ngir wane seen naqar ñoom ñi fare ci dëkk bi di Polel Diaobé bokk ci commune bu mag bi ci Orkadiéré nekk ci diggal département bu Kanel saa yu pepp ndoxub taw laale suuf kenn dootu fa dugg wala nga génn fa la ko waral ay at a ngi nii raje maanaam ouvrage ba nekkoon ca piste ba dafa daal di daanu te boobu ba léegi kenn defaru ko ci waxtu gi ñuy dëgmat nawet nag tax na ba askan wi xam jafe-jafe yi leen di xaar ñu daal di wàcc ci mbedd yi fëgg seen gémmiñ di sàkku ci njiitu réew mi mu gestu leen na. man maa ngi tudd Mamadou Korer acteur développement région Matam département Kanel arrondissement Orkadiéré commune de Orkadiéré village de Polel Diaobé tey maa ngi am contenté ci fi mu taxaw nii ci rajo Polel lu waral bis tey bi dañu am nakar boo xam ne ñu ngi jooytu pépp sénégalais actuellement particulièrement président de la république monsieur Macky Sall ndax moo fi ñëwoon 2009 bi mu wut njiit Sénégal moo taxaw fii ci Polel wax incha allah bu ma amee lu ma bëgg bu ma nekkee président de la république dinaa leen defar seen càngol bi dinaa ko defar bu mu baax moo ko wax ñu dégg ko fii léegi nag rajo bi ñu am daaw bi muy taw la yàq dégg nañu fii lu ne dinañ ko defar ba nawet mu ngi waajee ñëwaat dégguñu kenn gisuñu benn action boo xam ne dina defar pont bi ñun nag bëgguñu rajo pont la ñu bëgg pont comme pont yu baax yu ñu defar Sénégal. moo ne sax nag daaw ci mbënd yi fi amoon ba mu bëri woon ay njombe ci dëkk yu bare Samba Ndiobène Ka doon ministre développement communautaire bi ko fi njiitiloo mi yabalee bi mu yeggee ba ca Polel Diaobé diggal na askan wi ne du yàgg dara ñu tabaxal leen ak pont bu yanj ngir kon ñu désenclavé tund googu yépp pont boobee nag ndox moom moo ko yàq ndox weneen woo xamante ni askan wa dañu koy jëfandikoo ñoom lottu nañ ngir rek daal di koy gis dañuy wutali diwaan bu Ndar Géej foofe itam askan wa la ñu xam ne mu di aw ndimbal woo xamante ni day bàyyeekoo ci gouvernement bu Sénégal jëm ca ñoom tax na directeur général bu SONES moom Charles Fall xam ne rek ne dina def kéem kàttan ba lépp lu ñeel wàllu forage wala foo xamante ni ndox ma dafay ballee jëmale ci askan wi daan ca def kéem kàttan ci bët gànnaar bu réew bu Sénégal Ousseynou Diop moo fa teewal télévision Futurs Médias. Ndar jafe-jafe ndox la ñu nemmeeku ci yenn ci quartier yi bokk na ca Pikine Basse Sénégal Pikine 700 ak Diougop foofee nag directeur général bu SONES demoon seeti ñi nga xamante ni ñooy askan wi waaye nag bu mu fa demee ñoom askan wi li ñu gën a xamle mooy jafe-jafe yi ñuy dund jafe-jafe yu tar la. yàlla nañ ci yàlla may mbégte pour mu gaaw ndox mi gaaw mun a egg ci population bi parce que coono am na sonn nañu te université tamit ñëpp ànd jàppale ko
ndax ci li mu wax li mbax projet bi. ci kàddoom am na usine yoo xamante ni ñu ngi kiy taxawal loolee bokk na ci li nga xamante ni dina tax askan wi mën a nekk ci jàmm mu gis ni sax saturation réseau bi ak askan bi nañuy gën a yokkoo moo ko waral. partout que bari na tabax yi bari nañu dëkk bi yokku na bu baax sa jamono yooyu mu ngi doon yokku côté Pikine côté Jëll Mbaam côté Diaw Sir tey gis nañ ni mu ngi yokk fii côté Sànnaar côté Diougop. déficit mu ngi nekk ci 5000 mètres cubes jour donc day wane jafe-jafe bi nga xam ne nag moo nar a am ci bu ñuy séddale ndox bi. ci dogal yenu jël bokk na ci askan wi ñu indi leen ay citerne ngir nag ndox yi nga xamante ni soxla nañ ko ñu mën ko am ba mu doy. moo tax ñu ne Sen'Eau dina renforcer camions citernes yi nga xam ni ñoo fi nekkoon gannaaw bi nga xamee ni am na dispositif bu am solo boo xam ni population yi même rafetlu nañ ko ñu ma leen di gërëm tamit ci seen ay compréhension di leen masawu coono. ci diwaanu Ndar gi jafe-jafe yi am ci wàllug ndox mi directeur général bu SONES nee na daañu ci gën a taxaw ngir nag askan wi ñu mën leen a wàcceel coono bi ñu nekkee. jërëjëf Ousseynou ñu waxtaanee wàllu caada biennale Dakar 2022 tax na itam dalal na ci suñu plateau moom Souleye Ndiaye ñu ngi lay nuyu baax a baax Souleye. ñu ngi lay fay bu baax Cheikh. jërëjëf muy fàttali moom mooy coordonnateur bu festival Super Mbalit ana lan moo waral lu ni mel. waaw ñu ngi nuyu bu baax téléspectateur TFM di wax ni li wundu le festival Super Mbalit. Festival Super Mbalit li ko initié moom mooy ñëw dans la sensibilisation ñëw pour xamal nit ñi éveiller les consciences sur la gestion des déchets mais aussi ci ban njëriñ la mbalit war a am ba tax na Swan Design bi nga xam ne nii mi ngi nekk ba Allemagne initié ko ànd si ak ay designers yu nekk Allemagne ak yu nekk Sénégal yoo xam ne nii dañuy liggéey ci wàllum recyclage bu mbalit le ministère des affaires étrangères bu Allemagne financé le projet fii au Sénégal pour wane que ni war nañu mën a entrer dans une phase de sensibilisation mais aussi pour xamal nit ñi que ni mbalit war na ci mën a amal njëriñ designer yooyu di ci liggéey en tandem depuis près de 2 ans ou bien 2 ans di ci liggéey ba mën a ànd ensemble trouver ci ay solutions ba mën a jël ay mbir yu bari di ko defaraat ay produits ay outils à base de recyclage des déchets. particularité bi lan la. particularité bi moom mooy que ni festival bi. dafa ñëw ci beneen sens parce que dañu doon gis ni bu activités yu mel noonu amee sensibilisation bi dafay tënku bii nag dañu ñëw activités yi ñuy dérouler c'est des expositions qui seront faites expositions yi day amee Yaraax mais duñ ko defee ci ay places publiques mais dañu jël ay maisons kër yi nga xamante ne nii dañu choisir ay kër au niveau de Yaraax kër yoo xamante ne nii foofu la ñuy defee moom mooy doon lieu d'exposition yi c'est-à-dire pour créer jegewante bi. proximité bi entre population bi ak visiteurs yi mais aussi population yi ak ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy designers yi ñoom dinañ leen gën a mën a sensibiliser ci nu ñuy aaree nu ñuy gérer seen mbalit mais aussi dinañ mën a wan nit ñi que ni ici à Yaraax ku fa ñëw dina gis dina mën a visiter dina xam bu baax que ni nit ñi ñu ngi nekk en convivialité ñu ngi ànd ensemble pour li nga xamante ni moom mooy joxe ay solutions sur gestion des déchets. nan ngeen ko fas yéene doxalee maanaam lu ñu leen wàllu programme bi ak yooyu nan la fas yéene tëree. voilà par rapport ak loolu on a un programme riche boo xamante ne nii di si woo population sénégalaise bi yëpp rawatina population hannoise bi nga xamante ne nii daf koy dalal. parce que festival bi yemul ci benn localité. am na luy amee Yaraax am na luy amee Médina am na luy amee Ngor am luy amee Géejawaay. c'est des expositions ak ay ateliers yoo xamante ne nii ay designers ñoo koy animer. bu dee expositions yi dina amee Yaraax diggante le 25 jàpp le 29. chaque jour de midi à 18h. ci exposition yooyu noonu tandem yi nga xam ne nii mooy designers yi doon liggéey ci wàllum gestion des déchets ba defar ci ay mbir ci li nga xamante ne nii c'est à partir des mbalit. ñoom ñooñu danañu exposer toute la journée donc ku nekk dina mën a ñëw visiter xam li nga xamante ni moo fa am. diggante 12h ba 18h. mais aussi am na ay ateliers yoo xam ne dina am diggante le 26 jàpp le 29. le 26 ba le 29 ateliers yooyu designers yi ñoo koy animer aussi. mais aussi yamale wuñ foofu sensibilisation bi parce que ku wax biennale bi wax festival wax culture. dinañu def benn veillée culturelle boo xam ne nii dina am vendredi 27. à partir de 21h dans le quartier Waalo gi foofu ci Yaraax. ci activité boobu noonu prestation yi fay am yëpp day ñëwaat nekkaat dans le cadre de la sensibilisation xamal nit ñi nan la ñuy aaree suñu mbalit. le 28 bi dina am benn concert boo xamante ne nii dañ ci ànd ak les frères Guissé. ànd ci tamit ak yeneen artistes yu dëkk Yaraax ak ñeneen ñu dëkk ci yeneen localité ñëwit pour jàpp ci biir sensibilisation boobu nga xamante ne nii day ñeewal wàllu mbalit. pour que nit ñi am beneen
gis-gis ci mbalit xam tamit lan mooy njëriñu mbalit donc je peux dire que ni ci loolu yëpp ci activité dañ siy woo waa Sénégal dañ ciy woo waa Hann Bel-Air mais di ci woo par tout le monde parce que kat dafa inscrire ci biir biennale bi et que activité yu am solo. am na yenn ci ay jeunes yoo xamante ni dina leen employé. bon liggéey ci wàll bi. nekkul ay jeunes yu ñuy employé parce que dañuy ñëw pour wane. mais jàngale bi ñuy jàngale day inciter nit ñi à ce que ñoom it ñu mën a xam njëriñu mbalit. ba tax na ñoom ñooñu dinañu dem vers loolu parce que ki ñëw di visiter gis ni kat ba ñu jëlee ay kubéeru bouteille defar nañ ci ay mbir. ñu jël ay bouteille ay mbuus ay sachet plastique ay saaku. defaraat ci ay mbir ba nit ki mën ko jëriñoo. dina inciter ay jeunes à ce que sax d'ailleurs ñu jël ko def ko seen métier. liggéey si ba nga xamante ni après ñoom dinañ ci mën a suqaliku. da ngeen collaborer ak ñenn ci ñoo xamante ni ñooy gën a yombal liggéey bi. waaye li ñu ko yombalal moom mooy que ni population yi d'abord. population hannoise bi nga xamante ni moom moo koy recevoir particulièrement ci quartier Waalo gi. je veux dire lu si mel ni UCG yi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu mbalit. non liñ ci àndal daal je peux dire mooy en gros. ñi nga xamante ni ñoo ko initié mooy Swan Design. mais aussi ak population yi waaye it ku wax activité boo koy xewalee ci dëkk. dina am buntu booy jaar buntu bi c'est la commune. donc ñun à Hann Bel-Air particulièrement passé nañu par la mairie qui est prêt à accompagner le festival. ànd si ak ñun. d'accord jërëjëf Souleye. jërëjëf merci beaucoup Cheikh. jërëjëf ñu ngi koy sant bu baax a baax gërëm ko Souleye Ndiaye di coordonnateur bu festival super mbalit lépp itam daal di tënku ci li nga xam ne moom moo di biennale Dakar 2022 ñu doon ko dalal ci waxtaan wile ci jotaay wi ngir waxtaan ak moom ñu wéyal xibaar yi mbokk yi addu itam ci leneen mu ñeel langue politique bi fii ci réew bu Sénégal cadre unitaire bu Benno bu Grand Yoff ak itam yenn ci mouvement yu élèves ak itam étudiants républicains jàpp na nag Yewwi Askan Wi amul lenn loo xamante ni daal dina koy maîtriser ci li nga xam ne nag moom moo di texte yi boobaak léegi xam ngeen lan moo tax yooyu lay kàddu daal di biir coow li nga xam ne itam moom moo am ci diggante Yewwi Askan Wi ak itam Benno Bokk Yaakaar mu ñeel texte yi ak itam anam bi nga xam ne ñoom ñoo séq langue politique bi fa la ñu taxawee ci boobule wàll Alxasan Ba lañ ciy àndal. cadre unitaire bu Benno Bokk Yaakaar bu Grand Yoff bëgg andi ay leeral nee na ci bopp askan wi ci lu jëm ci li nga xamante ni moom mooy taxawal liste électorale yi ci seen janook taskatu xabaar yi nee nañu manipulation yi dafa bëri. parce que ñu ngi ñuy génneel jurisprudence gàpp ñu ñuy génneel jurisprudence Alilo dafa nekkoon benn décret en 2001 bu Abdoulaye Wade signé woon une prolongation de 72 heures date limite des dépôts mais mënuñu jël tey. benn situation ak contexte am tey nga ñëw yow nga def sa ñombe bañ a respecter sa liste paritaire tey nga bëgg ñu indil benn jurisprudence bi nga xam ne ba muy am si beneen contexte la woon donc ñun le cadre unitaire de Benno Bokk Yaakaar Grand Yoff duñ ko nangu ñu waxaat ko. ci beneen wet gi ñoom élèves ak étudiants républicains yi jàpp ni parrainage yu Benno Bokk Yaakaar yi ñu ne jaarul yoon ay wax yàqu la. wax yi daanaka sareet la Benno Bokk Yaakaar dina dem ci élection yi. remporte ko avec une majorité absolue liste Dakar moom bu départemental bi nañ xam ne lépp joxe na fa daanu géej duñ dem ci élection yi te lépp lu mu yaakaar ñun ñu ngi koy xaar ci terrain bi lépp lu mu woote dinañ ko ci wuy si. ak li ci mën ci am ñoom cadre bi nee nañu ñu ngi rafetlu taxawaay société civile te li ñu bëgg mooy ay élection yi nga xamante ni ay élection yu dal la. jërëjëf Alxasan wéreen ab coow boo xamante ni boobu ak léegi réew bu Sénégal ñu ngi koy dund wala bokk ci àdduna wërngal këpp di coow li nga xam ne moo di combat wi nga xam ne nag moom Idrissa Gana Gueye mi ngi koy wóyal ci la jamono xam ngeen la ko waral mu di rek maye ba mu bañoon ñoo sol te ñu rek folote ci lenn ci loo xamante ni nag day mandargaal borom ñaari tur yi am benn yoon li nga xam ne nag moom moo di jàppandaluk ñi nga xam ne ñoom ñoo yeewoo ci mim réew bokk na ci ONG islamique bile di Jamra ak yeneen i doomi réew yoo xamante ni ànd nañ ci ak moom moo xam mouvement wala boog groupement jamono yi nag ñu ngi waajal bu baax a baax moom Gana Gueye bu ñëwee ci réew mi ñu daal di koy tertu ndax itam la mu bañ dëppoowul benn yoon ak li nga xam ne moom moo di diine Mame Makhtar Gueye la ñuy déglu ci micro Ababacar Camara. Idrissa Gana Gueye def mënul woon def leneen lu wuuteeg loolu ndax fi mu bokk moo tax deret ji daw ci yaram moo tax ba noppi il a pris de gros risques. parce que journée 14 mai bii mu gàntal ndax dañ ko doon bëgg a forcer mu sol t-shirt góor jigéen mais il a perdu rien que pour cette journée 196 millions mooy prime bi ñu jox moromam yëpp kon kooku li muy woote gëm na ko parce que 196 millions en une journée nga gedd ko kooku la ngay woote dëgg la waxuma la nag mercato bi
boo teggee Neymar l'international brésilien Idrissa Gana moo nekk au top niveau avec 385 000 euros waxuma la par an de par mois c'est l'équivalent de 256 millions de francs CFA par mois masalan pour xale yi gën a comprendre risque bi Idrissa Gana Gueye jël jokkoo naa ak moom ba noppi sax son très proche collaborateur mënu ma joxe turam pour mu jox ma heure d'arrivée de son avion parce que xam ngeen ne Idrissa ak gars yi dañ fi am regroupement le 30 dans une dizaine de jours waaye son avion vient la veille le 29 voilà on a besoin de l'heure su boobaa ñii nga xam ne dañ fi nekkoon ku ci ne bëgg a def benn yëngu-yëngal ci sa côté décidé nañu dajale toutes les initiatives def un seul bloc frapper un grand coup teeru ko ni ñuy teeroo buur dana am ñaari njariñ benn bi dana xam ne il n'a pas été lâché par son peuple parce que dana nekk comme une sorte de baume au cœur defal ko ñaareel ba dana tax noonam yi les lobbies homosexuels et maçonniques bu ñu gisee mobilisation bi. tàggat yaram ñu waxtaani wàllu judo ñetti médaille yoo xamante ni nag amee nañu ko benn ba di or lu ni mel jàppale ne nag judo bu Mauritanie jamono yi nag ñu ngay wëyal bu baax a baax muy seet doom yooyee ñoom itam bëgg rek am li nga xam ne moom moo di yàqin ngir rek daal di amal champion d'Afrique bu boobule discipline ci at yi nga xam ne moom la ñu daal di dëkkmal lu ñeel itam ñoom ñooñee la ñu bëgg bokk na rek ci aw njàppandal woo xamante ni day bàyyeekoo ci autorités yi Cheikh Sadbou Diarra ak Amadou Ba ñoo teewal li lu mel diwaan bu Ndar Géej. donc. judo bu Mauritanie ñàkkul ay mbébét ci at yii di ñëw ak résultat yi mu jëlee ci 24e édition tournoi international judo bu Saint-Louis Mauritanie wane na ni war nañ ko mën bàyyi xel ci wàllu wi. c'est des enfants tey ñu ngi doog a génn maa leen njëkk a génne ci compétition internationale. te 5 lañu woon yàlla may ñu 3 médailles or ak 2 argent donc sant yàlla donc dañuy gën a yokk liggéey bi pour que demee wala après demee bu ñu fi dellu si waatee ñu defaat yeneen résultats yu gën a satisfait yi ñu def incha allah. ak médailles yi mu jëlee ci tournoi bi bëri woon xëccoo judo bu Mauritanie bi nga xam ne joxuñ ko solo noonu ca réew ma bëri na ay yéene ci at yi di ñëw. tournoi bi macha allah élevé na trop parce que loolu laa doon wax léegi en français ndax bu ñu demee ba quart de finale ngay am goal du score prolongation ça veut dire que niveau bi yéeg na parce que d'habitude goal du score demi finale nga ko doon gis à la finale mais tey bu ñu nekkee quart de finale muy am ay goal du score ça veut dire que niveau bi élevé na trop et puis participants yi aussi bëri nañ il y a plusieurs pays yi nga xamante ne. mi ngi gën a di avancer mais dañu gën a bëgg alhamdulilah fédération bi ak télévision bi ñu xam ne judo bi am na Mauritanie. loolu rek noonu bëgg xam mais foofu entraînement yi ak yooyu jàpp ni ko ñuy dara affaire Turquie dëkk yi nu doon gën a bëgg. su fekkee ni yeggagul ci haut niveau bu Afrique bii di daje ca Algérie 26 ba 29 mai bii di ñëw judo bu Mauritanie mu ngi jaar ci tournoi yu mel ni yu ndar bi ngir teg ay jéego yi nga xam ne su dakkul dina ca yegg ci lu yàggul dara. jërëjëf Cheikh Sadbou Diarra ñu sant ko bu baax a baax gërëm ko mbokk yi yéen itam naka noonu waxtu yëkkati jotaay jot na dig daje ngoon incha allah ak rédaction bu télévision Futur Média dinaa fi teew jukki leen xibaar yi ci kàllaamay Kocc 20h itam di ngeen ko amee noonu ci kàllaamay français lu mooy loolee itam des leen di wéy ak programme télévision Futur Média jaa ngeen jëf mbokk yi ñu yendu jàmm.